أسير مع الأبرار نسير وصلنا الداني هناك زير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحائل في محكم تنزيله من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله ورسوله، والصلاة والسلام على سيد الرسل وعلى آله وصحبه وقديمه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq baal leen àq di ñaan yàlla ñu yàlla boole baal di amaat mbégte ak contentement teewaat fii ci seen chaîne Le Message TV. ñuy nuyu nag ñi ñuy seetaan ñépp moo xam ci biir réew mi wala ci biti réew mi ku ne foo nekk nuyu nañ la ziyaar nañ la sargal nañ la. xam ngeen ni seen chaîne Le Message TV musul deñ di ànd ak yéen ci bépp xew-xew boo nga xam ni dafa concerné wàllu diine te dañuy wax ni jamono bi ñu toll bërëb bu ne la fa wax rek lañ fa war a wax. tey nag mbokk yi xam ngeen ni ñoo ngi war a dem tabarkalla Tuuba war a waxtaane góor gu tedd góor gu mag gu ñuy tuddee suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. xam nga wolof dafa wax ni ku wol mburu tudd ab dëkk, waaye woykat bi moom dafa wax ni wa ma zawwada al aqtaara illa rijaluha wa illa fala fadlun li turbin ala turbi. nee na bu ñu dee tudd dëkk góor a tax te tey nag moo tax bu ñu tuddee Tuuba góor a tax te mooy suñu maam Xaadimal Mustafa. tey nag ñu war a waxtaan ci benn wàll ci dundam rawatina 18 safar bi ñu nekk ñu tuddee ko manhaju tarbiya fil muridiya, maanaam yoon wi nga xam ni wala tëralin bi nga xam ni suñu maam Xaadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba daana ci yar taalibe murit bi ba mu xëy mat yàlla njaboot. waaye nag ku tudd yarinu Sëriñ Tuuba ci tariqa al muridiya mënoo ñàkk tudd ki waral mbir mi te mooy suñu maam Xaadim Rasul. suñu maam Xaadim Rasul bokkoon tabarkalla minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu llah wa rasuluhu. yàlla nee na am na borom bi pas-pas yoo nga xam ne am na ay góor yàlla yoo nga xam ne li ñu fasante ak man duñu ko fecc mukk ndax duñ trahir seen borom. te Cheikh Ahmadou Bamba bokk na ci góori yàlla yooyu, loolu tax ñu war ko waxtaane. mu bokk ci rijalan tatiibu bi zikrahum alqulub. maam Ahmadou Bamba Xaadim Rasul dafa bokk ci góori yàlla yi nga xam ni tabarkalla di leen fàttaliku dafay dundal xol. ndaxte
l'histoire mënul fàtte góor gu tedd gu toll ni Xaadim Rasul waxtu wu ne tabarkalla histoire dina ko fàttaliku ndax l'histoire se répète encore une fois at taarixu yuidu nafsa te saa bu taarix ñëwee tudd Cheikh Ahmadou Bamba ndax dafa bokk ci ñi nga xam ni tabarkalla seen jëmm seen histoire seen jeexantal dafay des ci àdduna ba kere ñuy dem bàmmeel Xaadim Rasul bokk ci rijaalam tabarkalla bil xadiisi an manahiji xayaatihim nga xam ne taxuumul arwaax fi ajwaafi saada wal falaax góor googu di Ahmadou Bamba di ko waxtaane ruux dina ci am yëg-yëg ba tabarkalla di feey di bànneexu ci asamaanu texe ci asamaanu teddinge moom Ahmadou Bamba bokk ci rijaalan bil xadiisi an uluwi himamihim tatajaddadu al azaim Bamba fuñ ko waxtaane xol yi yëngu ruux yi yëngu waaye ku tàyyee lool am yitte dafay tax taalibe tabarkalla dogu gu mu am dogu ga gën a yokk te ku ne xam na ni murit loo ko bañ xam ni yëg-yëg ak dogu ci ñoom la fekk baax ndax ke leen yar moo tax waaye moom Ahmadou Bamba bokk ci rijaalan baaxu mataa ad-dunya az-zaa'ila waaye bi naimin uxra alxaalida Ahmadou Bamba teel naa xam ni dundu àdduna saxul àllaaxiraay sax moo tax àdduna mu jënde ko àllaaxira moo tax àdduna du ko yàqal dara du ko gàllankoor ci dara ndaxte moom Xaadim fowul te fofaluwul li koy wone ndax bokk na ci ñi nga xam ni baaxul fudula tabarkalla bi zikrillah waaw ñoom tudd yàlla da leen gën a nekk ci ay caaxaan yu amul solo waaye tamit bokkoon ci ñi nga xam ni dañu daan dundal guddi waaye daaw ñu dunde guddi Xaadim Rasul ci góor yàlla yooyu la bokkoon moo tax mu tudd ko ci xasidaam boobu ñuy tuddee tabarkalla masalikul jinaan ni kaanu yuadduuna tarkal wirdi maa shibai min alxalaali waaye min asbaabil musibaati seetal koo nga xam ni waxuma la wattu gumu wattu boroomam waaye la dagan sax te muy yaakaar ni mën na koo yóbbe musiba Xaadim Rasul gedd na loolu ndax jàpp na ni toogu wenn waxtu te fàttalikuwoo sa boroom lekk ba suur dafay tàyyillu nit pour mu mën a joxe ay farataam mu xëy gedd loolu maam Ahmadou ngir yéege boroomam tabarkalla ngir yéege pas-pasam ca pays suñu borom bi subhaanahu wa taala moo tax mu bokk ci mu tudd ko ni baaxu fudulan bi zikrillahi xaaliqihim fa nawmu fi lleyli baaxu bil manajati moom Ahmadou Bamba musul biddanti mukk ndax dayoo ak suñu borom bi subhaanahu wa taala looloo ko may nag mu bokk ci ñi nga xam ni qawmun tariqatuhum takfil murida adan min al azan min al muridi wa anwaa al xururaati ku bokk ci tariqatul muridiya war nga xam ni bokk nga ci tariqa boo nga xam ni ku ca bokk lépp luy gàllankoor nit lépp luy ay wor tabarkalla yàlla mën na laa musal ca loola loolu moom moo tax nag
tabarkalla Touba kenn mënu ko tudd bañ a tudd ndax Touba mooy lan mooy taxe Touba mooy lan mooy mbégte Touba li abdin muridin saadixin lahumu lu tax bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin Ahmadu Bamba li mu defal ay taalibeem taalibe mënu ko koo fay ñu ni lu tax ñu ni ndax texe ñeen na taalibe murit looloo ko yëngal ba àddiyam du manki looloo ko yëngal ba sopp gi ñu sopp Cheikh Ahmadou Bamba amuñu ci sago looloo leen yëngal ba suñuy liggéey ci wàllu murit tabarkalla duñ ci am sago loolu am solo la ñu bàyyi ko xel loolu tax nag moom xaadim rasul bayit yi mu tudd ko ci xasida bu ñuy tudde xoqal bukaa ala saadaati amwaati ndeysaan xasida bu rafet waay waa ki la defal lii nag est-ce que du jaadu ñu di ko waxtaane ci jamono bu nekk mbokk mi gannaaw bi nga seetaane vidéo ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii ci commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati di nga ci jot